asalaamaaleykum mbokku internet yi ñuy topp sunu site internet Wassare TV Pro célébrité ñoo ngi leen di nuyu bu baax di leen jox seen yéeguwaay di ñaan sunu kàddu gi fekk ñëpp ci jàmm ñu ñëw rek seen premier numéro seen émission art ak li si biir présenté par votre fidèle serviteur Cheikh le professeur mise en cadrage Pape Beydi réalisateur ak li nga xam ne moom mooy digital Bassirou Diouf ñu am mbégte bu yaatu ñëw fii si Jaxaay 2 li ñu fi indi nag mooy sunu premier numéro émission bi nga xam ne mi ngi tudd art ak li si biir di wax si wàllu art doxalinu aar ak li nga xam ne moom mooy jafe-jafe aar ak ñi nga xam ne tey jii dañu taxaw te aar bi tey jii ñu am mbégte bu yaatu di dalal ki nga xam ne moom mooy Samba Diakhaté mu dalal nu fii si Jaxaay 2 lu tax mu dalal nu Jaxaay 2 nag ndax ku xam Samba Diakhaté xam koog waa Fass ku xam Samba Diakhaté xam doomu Fass la waaye ku xam Samba Diakhaté xam koog jàmm gën si Cap Mbao Samba le site internet Wassare TV célébrité mi ngi lay nuyu ñu bàyyi la nga nuyoo mbokku téléspectateurs yi. di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullah maa ngi nuyu waa site bi Wassare TV ak képp koo xamante ne ñu ngi seetaan ci internet bi à travers Wassare TV ñu ngi leen nuyu bu baax di leen jox seen wàccuwaay di nuyu sénégalais yëpp di ñaanal réew mi yal na fi yàlla def jàmm di nuyu kilifa diine yi di nuyu kilifa aada yi di nuyu ñi nga xamante ni tamit ñi ngi ci prison yi di ñu feebar yàlla suñu borom fëgg seen bopp bi ci barkent bi sallallahu alayhi wa sallam di leen nuyu bu baax Cheikh le professeur ak waa Wassare TV yëpp. jaajëf Bàcc suñuy wax Bàcc ma Samba tey jii Samba kenn du la présenté si Sénégal mais kenn du la présenté si Afrique rawatina si àdduna ndax sa image macha allah si wàllu li nga xam ne moom mooy théâtre mais sa image si wàllu animateur à la télévision Walfadjri ñëpp xam nañ la jorut présenté waaye tey ñi nga xam ne bëgg neen xam Samba Diakhaté wala bëgg neen Samba Diakhaté bëgg xam Samba fu mu juddoo fu mu yaroo fu mu màggee fu mu fekk baax ba baax fekk ko fa ndax Samba jàng nasaraan fan nga si yem ndax Samba jàng arxuraan fan nga si yem tey lan ngay wax mbokku téléspectateurs yi nga xam ne ñooy seetaan di topp Wassare TV seen émission art ak li si biir. jërëjëf Cheikh waaw Samba Diakhaté nekk na koo xamante ni artiste comédien la animateur la présentateur la nekk tamit président des jeunes communicateurs bu Diamaguène Sicap Mbao. waaw Samba Diakhaté mi ngi juddee Dakar Fass juddoo clinique Niang daanaka màggee ci département de Pikine ndax nekk na Pikine nekk Jaksaaw nekk Fass Mbao sama kër maam daanaka diggante boobu noonu nekkaat HLM Fass daanaka secteur boobu noonu yëpp jaar naa fa tey dafa sama enfance waaw maanaam tey ci niveau scolaire am nañu niveau BFM jàng nañu am nañu niveau BFM ci alxuraan bi tamit yaakaar naa xaw nañ ci sori tuuti ndax daanaka jeexal nañu téere am mayata ba laaloon beneen bi ci topp tuuti waaw. jërëjëf Bàcc tey jii nag dañuy ñëw lu ñu andi muy émission bi nga xam ne muy art ak li si biir Samba tey sooy wax mbokk téléspectateur yi lan mu la dugal si art ndonn la bëgg la ndax Samba am na fu mu nekkoon avant muy dugg art. pour nga leeral li nga xam ne mooy mbokk téléspectateurs yi lan moo la dugal si li nga xam ne mooy wàllu culture de manière générale. jërëjëf Cheikh le professeur yaakaar naa laaj nga ma question boo xamante ni tey sawar naa ci tontu ci tey bi ci jiitu tey maanaam moo ko aar tey dafa nekk suñu passion dañu ko nekk bëgg ndax aar soo ko bëggul yaakaar naa boo ci duggee rek da nga ciy gaaw a génnaat gaaw cee découragé kon donc aar bi dafa nekk suñu bëgg-bëgg. beneen bi ci topp mooy que bi ginnaaw bi mu nekkee suñu bëgg par bi ñuy nekk école dañ ko woole woon suñu programme ak Croix-Rouge jeunesse bi nga xamante ne carrément moom la ñu déparé ci suñu njëlbeen beneen bi ci topp tamit loolu moo ñu gën a poussé ci culture bi tamit ñu nekk doon liggéey ak ki nga xamante ni mooy Cheikh Tidiane Ngom ñu naan ko Cheikh le professeur muy yow mii toog ñu ànd liggéey ci culture bi. ci côté ASC Fass Mbao ci théâtre bi ci volet culturel bi ñu yàgg cee liggéey ci li nga xamante ni tamit mooy Oscar des vacances ñu jaar fa yaakaar naa Oscar des vacances yaa ma yóbbu ci Aziz Samb Oscar des vacances ma bokkoon ci concours bàkk bi yaakaar naa ba dem ci demi-finale loolu noonu yëpp tey bokk na tey ci suñu aar bi maanaam tey suñu aar tey suñ doon lim tey ay nit yoo xamante ne ni dañoo teel a jàpp ci suñu aar bi yow la ñuy njëkk a lim Cheikh Tidiane ak ki nga xamante ne nii mooy suñu papa Souleymane Ndiaye ndax bu dee quelque ki tamit def naa ko ak moom ci école Fass maak ñoom ne si ñoom Margot Touré doon nañu amal ay répétition foofu noonu
xam nga bu weesoo loolu tamit jaar naa ci yeneen loxo artiste comédien ay metteur en scène ku ci mel ni Ifra Ba jaar naa ci loxoom Issa si tuut jot na liggéey ak man tuuti ba ni may nekkee intégré Arco banlieue ñoom Leyti Fall ak ñeneen ñoo xamante ni tamit yàgg naa liggéey ak ñoom ci côté théâtre bi. dañuy ñëw rek sa digganteeg ñi nga xam ne ñoom ñoo les acteurs culturels rawatina Arco bu banlieue bi lan nga ma ci mën a wax. waaw Arco banlieue bi association des artistes comédiens la daanaka artistes yi ñëpp a fa am wàll artiste bu ci nekk tey war ngaa mën a dem bokk Arco banlieue dem am carte de membre parce que mooy association bi nga xamante ni tey reconnaître nañ ko association bu ñu reconnaître la tey au niveau ministère de la culture ak fépp moo tax association la bu artistes yi bokk bu ñëpp war a am carte de membre bu ñëpp war a dem. Mansour Mbaye Madiaga jiite woon ko mu amoon ay jafe-jafe boobu ba léegi Leyti Fall jiite ko xanaa bureau bi moom da ngeen ko moom président à vie la wala qu'est-ce qu'il y a moom Leyti yàgg na Arco loolu. waaw comme ni nga ko waxee rek nekkoon na ci loxo Mansour Mbaye Madiaga yàlla dogal mu nekk ci loxo président Leyti Fall waaw daanaka mi ngi ci loxoom équipe yëpp ñi ngi ànd di liggéey ak moom. waaw xam naa assemblée dafa jotagul rek bu assemblée jotee tamit gars yi dinañ ko renouveler waaw. mais boobu ba léegi Leyti ba mu nekkee si bopp kuréel gi ba léegi daanaka avant président Macky Sall di doon président de la République ba tey mi ngi si bopp kuréel gi lan moo da ngeen ko ñemewul wala liggéeyam dafa baax wala j'en passe quoi parce que fekkee liggéeyam dafa baax liggéey bi muy liggéey da ngeen si gis seen bopp da ngeen si yëg seen bopp wala lan moo xew ba bureau bi mënu leen ko renouveler te par 2 ans nañ renouveler li nga xam ne mooy bureau. waaw liggéey bi moom baax na parce que lu tax ma ne liggéey bi baax na xam naa ay nit yoo xamante ne ñu ci bëri tey ñi ngi génn tey ñi ngi am li ñuy am tey Arco moo tax ñu am ko ñii ñi ngi tukki dem ak ñëw Arco moo tax ñu dem di tukki parce que ay tukki am na fa yoon ay xale yu jigéen ak ay góor ñu bëri dem tukki kon donc loolu liggéey la résultat te président Leyti Fall tamit nekk nit ku baax pour man liggéey gi muy liggéey bu rafet bi moo tax ñu bokk ko parce que man nag nekkuma koo xamante ne nii war naa mën a wax suis placé pour ma wax ci Arco parce que li may fay dem bëriwul temps bi mayu ma ko comme à chaque fois maa ngi ci scène bi maa ngi ci télé bi maa ngi ci émission rajo yi mën naa toog 3 mois 4 mois 6 mois bu président sa su ma ñëwee danaan hey Samba ñëw na ay Samba lu xew tey maanaam su ma demee Arco tey balaa ma faa demaan mën naa toog 5 mois wala 6 mois kon donc am na yu ci bëri yoo xamante ne nii tey daf may placé wu ma ci pour wax ci te du ma ci mën a wax te bugguma di wax loo xamante ne nii tey maîtriser wu ma ko waaw. Samba sa digganteeg les artistes comédiens ku mel ne Waaju Baax bokk ngeen ay pièces ku mel ne Daaro bokk ngeen ay pièces ku mel ne Pa Nice ñoom Manoumbe ak ki nga xam ne mooy Dan Bombe bëri nga ay pièces yoo joué yoo xam ne sénégalais yi consommé nañ ko ban pièce moo la gën a marqué sa pièces yi nga joué yëpp. waaw pièces yi ma gën a marqué daanaka bi ma joué yëpp pièces yi ma marqué bi ma gën a joué daanaka. boo xoolee muy pièce su géwél bi ma joué bi nga xamante ne ni maa ngi ko joué ak Leuz Média muy seen série Leuz bi nga xamante ne ni moom lañ mujjee changé ko jaral te bu ñu am ci koor gi bidéew bi ndax bidéew bi Daaro moo ma boole ak Leuz Daaro moo tax ma dem ci Leuz Daaro moo ma jàppale moo tax ma tourné ci Leuz ba ci koor gi passé rek maa ngi ci seen série bu bees bi jaral na ma bi doon daw TFM donc li ma ci gën a marqué mooy kóoru bidéew bi nga xamante ni joué naa ci rôle géwél bi ma génn ci presque ñëpp xam ma tey loolu moo ma topp tey ba lu ci ëpp li may joué ak Leuz ak ñoom Daaro daanaka géwél la ko nekk te boo xoolee xam ne du ma géwél waaw daanaka pièce boobu noonu tey marqué na ma daf ma yóbbu fu nekk fu ma tourné danaan géwél bi tey loolu moo ma topp sax ba bi may joué ak ñànku géwél laa ci doon maanaam li ma see foofu noonu rôle géwél bi dafa ma ubbi tey dafa ma jik ñi gis ci ne lii am na lu ma ci yàlla may moo taxit ma exploité moo tax nga gis ma ci pièce yu ci bëri ma nekk ci géwél. pièce yi ngay joué nekk si géwél dafa mel ne ku la dimbale muy ki nga xam ne mooy Alassane Mbaye le griot des VIP. danaa ñëw sa moom seen diggante. ndax seen diggante altine la ak talaata. bés doxu si dañu gis tagg yi muy tagg ñi nga xam ne mooy nit ñi baax ñi. Samba da nga ko maîtriser de 100%. loolu lan lay expliqué. waaw loolu li muy expliqué mooy que maanaam nit sooy ànd ak moom muy def lu baax di wax lu baax da nga ciy jànge man Alassane Mbaye le griot des VIP aw ma fayam xamul tax ma ne aw ma fayam formation bi mu ñu defal man ak sama benn xarit Mbaye Diop formation boobu dafa garaaw
formation bi mu ñu defal mooy que daf ñoo defal ci ñun formation jub ak doylu ak gore man dërëm ak junni laa yemale sénégalais yëpp xam nañ ko ci man yi may jëfandikoo dërëm ak junni laa yemale maanaam fëkk yóbbuwuma fu ma dem war faa terle dafa may terle fu ma dem luñ ma teral damay jël lañ ma teral bokkook ñama fa fekk loolu Alassane Mbaye moo def ci ñun valeur yooyu noonu ak jub def ci ñun jukko tagg yi c'est normal parce que sama mag la damay ànd ak moom di dégg lu baax la muy wax na mu koy waxee te man sama xel bi dafa neex lu ma xas ba dégg benn yoon rek capté naa ko dama koy jàpp loolu moo tax tey sama pièce géey lu ci bëri ma ciy génn ay sant yu bëri ma xam fi ñu bokk xam fi ñu cosaanoo mën leen tagg loolu noonu yëpp su ma ko mënee tey yàlla ak Alassane Mbaye la parce que ay wayam lay déglu. diggante brassage bi nan la demee xëy na xam naa ni yéen a bokk Fass. loolu xam nañ ko. mais seen xamante nan la demee est-ce que mën nga ko expliquer mbokku téléspectateurs yi seetaan Wassare TV seen émission Art and Culture. waaw sama xamanteeg Alassane Mbaye lépp ba tey yow ci sama mag yi ci sa loxo la jaar man Alassane Mbaye su ma ko xamee yow yaa tax ma xam ko yaa ma dugal këram yaa njëkk a jàpp sama loxo dugal ma biir kër Alassane Mbaye présenté ma ko ñu dem Oscar des vacances Alassane di ñu dimbali ma miinee ko ci yow ba ni muy tourné premier clipam ñu ànd ci clip bi man yow ak ñoom Mbaye Diop ñu ne ñoom Boss Ndiaye ñun ñëpp ñoom Papa Ndiaye ci Moussaw mën naa lim tey ñu bëri Saale Bigué deuxième clip bi yëpp ñu tourné ko yen ndax yaakaar naa clip Baye Niass moo jiitu woon ñu tuddee ko yen ñu tourné clip bi yen daanaka brassage bi sama diggante ak Alassane Mbaye foofu la commencé waaw foofu la commencé yow yaa ma booleeg moom. maa la booleeg moom mu am benn anniversaire bu passé anniversaire bu nekk 6e anniversaire. mu nekk loo xam ne Alassane Mbaye ñëpp xam ne ne premier anniversaire Sorano la ko defee woon. mu dem ba defee raxas bi fi nga xam ne moom mooy Rafin. ñu del si waat Alassane Mbaye nekk fi nga xam ne mooy Grand Théâtre dem ba Alassane Mbaye xajutut Grand Théâtre dem ba defee ko si Esplanade bi tey loolu lan lay expliqué Alassane dafa mel ni mooy numéro 1 si waykat traditionnel yi. waaw non loolu ñëpp xam nañ ko ñëpp nangu nañ ko mooy number one pay rek mooy jël pay parce que art lay def ak culture boole kook cosaan ak aada ndax dafa am valeur yoo xamante ne nii tey dafa réer ci biir dëkk bi valeur yi réer ak lu ñu perte lu bëri daanaka loolu ci Alassane Mbaye la ñu koy gisee ci Alassane Mbaye la ñu koy jëlee parce que daanaka boo xoolee góor ñi amuñu woon fitu sax dugg ci traditionnel parce que traditionnel yu ci bëri dañ ko bàyyi woon ak maire yi ak jigéen yi suñu yaay ñoom Soda Mama suñu yaay Kiné Lam ak ñeneen daanaka Alassane Mbaye dafa relever traditionnel li tax mu relever traditionnel moo ci njëkk a nekk daanaam du ma ne njëkku cee nekk góor ndax fekkoon na fi ay ñoom Doudou Ndiaye Mbengue ay ñoom magam ñoom ñëpp mais maanaam ñooñu kenn ku ci nekk bi ñëwee lan lañu traditionnel mais dañoo dawaat dugg ci musique moderne bi ñoom Djiby Dramé ñoom ñëpp parce que Djiby Dramé sax ak Alassane Mbaye ñoom ñëpp ay traditionnel la ñuy def kii dafa nekk ci côté mandingue bi kii nekk ci côté wolof bi mais Alassane Mbaye dafa ñëw relever li nga xamante ne nii mooy traditionnel bi nekk Sorano di liggéey comme ñëpp dem jaar Sorano di fa liggéey nekk traditionnel. yow def nga fi nga xam ne moom mooy jaar nga fi nga xam ne mooy TFM si fi nga xam ne moom mooy Kouthia Show jaar nga fa macha allah daan fa def lu am solo Kouthia demoon ba jox la bopp. ndax mën nañ xam lan moo la jëlee Kouthia Show aussi. jërëjëf waaw Kouthia nekkoon naa fa biir TFM doon liggéey ak Kouthia Show waaw Kouthia Show liggéey nañ ci liggéey bu rafet ci Gorée bi mu jeexee tamit dama xam ne jeex na parce que man sama àdduna lu ma mënti am sama dignité ak sama personnalité du ma ko bàyyi ginnaaw Kouthia Show ma koy waxaat encore parce que question bi sax lu la fa jëlee kenn mësuma koo laaj. bientôt def naa sorti nii yàggul dara mais ci yeneen fànn ak ci yeneen laa ñoon mais li ma fa jëlee mosuma ko expliquer sénégalais yu bëri mais tey dinaa ko expliquer parce que sama mag nga neew naa du ma waxaat ci lu mun a jaral Kouthia Show li ma fa jëlee dàquma wootewul ne naa toog dama nekk ak moom di def émission nekk biir Kouthia Show bokk ci équipe bi yàlla dogal première mu am ak problème ak waa TFM boobu la fa amee woon problème ak waa TFM gedd ba ne léegi mi ngi Walfadjri am problème moom ak Bouba Ndour ba Sénégal yëpp doon génn di wax mooy jamono ji mu toogee ay weer première bàyyam bu siiw bi man loolu moo ma arrêté loo Kouthia Show loolu ni ma arrêté loo Kouthia Show mooy que Kouthia dafa bàyyi arrêté man ma arrêté dem toog parce que moom moo ma andi woon ci télé bi man kenn du ma gën a gore ci biir arrêté bi mu arrêté
amoon naa possibilité doon tourner ay gargot doon tourner ak yeneen mais tourner wu ma ko mais dama ne Kouthia moo ma ànd ci télé bi du toog romb naa mu gisaat ma ci télé bi ci ngor googu laa àndeek moom toog ni ma toogee Kouthia delluwaat ci télé bi reprendre émission am ñu nekk foofu noonu ñu ma woo ne ma Kouthia reprendre na émission bi lu tax demoo ma ne man de Kouthia moo ma woowoon téléphone ne ma ñëwul ci sama biir émission kon bu mu toogee ñu déggante téléphone ma toog ne ko toog naa maa ngi toog di la déglu mu ne ma déglu ma rek yàlla baax na ma toog di ko déglu soo demee bu reprendre biir TFM woowu ma xam naa peut-être soxlaatu ma. bénévole ngeen daan liggéey wala contractuel nga woon. non du ma contractuel li ma doon liggéey dama doon liggéey par bénévole mais heure bu ma liggéeyaan ba pare daan na yëkkati transport jox ma ko su ma liggéeyaan ba pare heure bu ma demee enregistrement TFM su ma paree Kouthia dafa yëkkati transport jox ma ko. waaw par amour la woon da doon yëkkati transport jox ma aw ma fa woon weer aw ma fa woon dara Kouthia parfois mu am 10 000 jox ma trapasse parfois mu am 5 000 jox ma passe parfois mu dëgër ma comprendre ko duggaat sama bis dem ñibbi ay ñoom Ndiaye parfois ñoom ma doon ci génnee wàññil ma nem si yàlla si maa ngi koy ñaanal yàlla na ko yàlla xare àjjana sama waa ji moo ma ci doon génnee yóbbaale ma déposé ma sama koñ wala parfois may ma passe wala mbay mi sax di lëmbe réew mi tey mbay commercial yëpp yàgg na ma defal teranga biir TFM may ma passe parfois ma génn pare bëgg a añ du ma am añ mbay commercial mooy dugg lijjanti ticket jox ma dugg ci biir restaurant TFM bi añ. noonu nga daan joobee ak ñoom. dañuy ñëw si li nga xam ne moom mooy mbay kii nga bi nga wax muy Ndiaye dem si yàlla na ko yàlla dolli leer te yeesal yeeg njëgal ak yërmande si moom xamoon nañ seen diggante altine la ak talaata malgré que Kouthia Show nga ko xamee mais demoon na ba rapport yi nga am ak relation yi nga am ak Ndiaye amoo ko ki nga xam ne moo la fa indi woon muy Kouthia Show est-ce que mën nga nu dikkal tey sa diggante ak Ndiaye. waaw sama diggante ak Ablaye Ndiaye. ñu gën koo xam ci Ndiaye TFM loolu diggante boo xamante ne ni yàlla moo ñu boole ndax yàlla day boole ay nit lu tax ma gën a yàlla dafay boole ay nit maanaam bi may ñëw TFM Ndiaye andiwu ma fa Kouthia moom ma woo téléphone andi ma fa mais ci biir gi ñu nekk ci biir Kouthia Show fa la ñu yàlla boolee ba fii may wax ak yow fa la ñu yàlla boolee ba ni muy dëddoo àdduna ma nekk ànd ak moom guddi ànd ak moom bëccëg mu defal ma lu ne. Ndiaye dafa taxawoon taxawaayu baay comme man taxawaayu baay ndax baay lu ñu koy doyee ci doom maanaam muy dimbali doomam di ko taxaw Ndiaye dafa mu doon dimbali di ma taxaw buy jënd yëre jënd ñaar jëndaaleel ma yëre yëkkati ay gram bu bam yëkkati ay yërëm di ma ko may di ma ko jox njabootam di ko fekke jabaram di ko fekke man siiwuma kenn xamuma daanaka Ndiaye moo ma gën a boolewaat ci milieu bi fu mu amuloon accès pour dugg fa dem di fa jouer Ndiaye moo ma fa yóbbu. Gambie fu ne ànd naa ma fu ñëw jouer. lan moo gën a marqué ci moom. waaw Ndiaye li ma gën a marqué ci moom maanaam générosité dafa nekkoon nit ku baax nekk nit ku généreux nekk nit ku yëgul succès day dawal otom ñëw sama kër Fass Mbao ñëw ci kër Dior Diaw dugg toog ñu defaral ñu ceeb ñu añandoo ñu paree ànd génn suñu waree génn dem fenn day ñëw ba sama kër jël si ma. maanaam Ndiaye man tey def na ma loo xamante ne tey su ma doon ba tul benn niveau man tey du ma mës a rëy ndax parce que ay nit yu ma yàlla booleel ku ci mel ni yow ma yàgg ànd ak moom ngay référence ku ci mel ni Alassane Mbaye ma yàgg ànd ak moom ci oyof muy référence ku ci mel ni Ndiaye TFM parce que moo tax man du ma yëg succès du ma bew du ma def dara parce que yàlla daf ma yàgg a booleeg ay nit yu modeste man siiwuma kenn xamuma Ndiaye mooy taal otoom ñëw jël sama jënd essence am mënumaa dawal mooy dawal otoom waaw mais mooy dawal otoom maanaam mooy dawal otoom ànd ak man dawal aller retour ñu dem ba ay Kaffrine wala ñu dem ba ay Gambie jeu spectacle xaw ma fa kenn mooy lijjanti ay nitam mooy boole ñëpp bu xaalis bi doonee 1 million wala mu doon 1 million 500 du ko téye man la koy téye na ma séddaleel xam nga loolu moo jafe ci ànd nit dina la yóbbu fenn ci sa nawle artiste mais fu mu la yóbbu da lay bëgg a wan ne fii maa la fi yóbbu sama kër la mooy am la muy am ba pare bu paree xool la ka neex mu sédd la Ndiaye daanu ma ànd ak moom noonu. artiste bu mel ne Ndiaye ak talaam parce que amatu na Sénégal soo si génnee ki nga xam ne mooy Sanokho. non non Ndiaye dafa complet. non il est irremplaçable. il est irremplaçable Ndiaye ku mel ni moom dootul gaaw a am gisuma ko xale yi fi nekk yëpp nii macha allah mais ku ci mel ni Ndiaye du ma ko si parce que Ndiaye côté yëpp la ko yàlla may loolu dafa jafe
malgré voix bi ko yàlla mayoon baat bi ko yàlla mayoon inspiration bi Ndiaye bu ñu mësaan a ànd toog di voyage yi géwul deful dara ci oto bi ba mu teg ay façon musique indo yoo xamante ne nii bu la ciy jaarale nan la ñuy ñëw mën a way di way ci tonalité di way ci ay tempo yoo xamante ne nii yow da ngay xam ne kii don la amul façon variation musique bu Ndiaye maîtriser wul suñu spectacle yu cëpp ci loolu lañ ko doon concentré wu maanaam boo xoolee muy jazz mbalax traditionnel R&B Ndiaye amul loolu loo xamante ne carrément mënu ko woon te amul ku mënul woon imiter. jërëjëf yéen a ngi ànd ak seen émission Art ak li si biir ñoo ngi si cappaandaw émission bi mi ngi ñu desee 5 minutes d'émission mais daneen laaj Samba li nga xam ne moom mooy sa projet futur gis neen ne am na benn festival boo xam ne da nga koy def chaque année festival bi nga xam ne festival yaakaar naa ne festivalu danse la musique lépp la daal brassage culturel la daaw nga defoon ko fi nga xam ne mooy LG Mbao ndax ren si vacances yi préparé nga pour defaat beneen festival pour dundal li nga xam ne mooy culture bi au niveau de la commune de Diamaguène Sicap Mbao. waaw festival boobu nag chaque année dañu koy def muy festivalu banlieue comme nag muy festival kay wane sa bopp l'initiateur c'était mon ami mon frère Bamba Touré jàmbaaru président Macky Sall Bamba Touré ñu kon koo xam ci Khadim Touré rakk Ibou Touré mooy initiateur festival bi xam ne man acteur culturel la mu woo ma ñu ànd ci festival bi ci liggéey man ak Bamba Touré ak ki nga xamante ni mooy Fallou Gueye ak ñoom Mouhamed Diouf ak Fallou Thiam ak ñoom bisu suñu jigéen ñi maanaam ñooy équipe festival de l'émergence festival boobu nag chaque année ñu ngi koy def di ci montrer di ci génne jeunes talents yi di leen jàppale donc année bii ñu nekk nii am nañ ci yaakaar ñu ngi koy préparer ndax chaque année dañu koy def incha allah ci kattanu yàlla. fonds propre ngeen koy defee wala yaa dafa Diamaguène Sicap Mbao la maire yi dañ ciy jàpp wala seen yéen a koy def seen initiative bopp la. waaw suñu initiative la nag l'initiateur Bamba Touré moo doon jël xaalisu boppam ut fonds boppam def ko ci culture bi. moom moo doon ut fond boppam def ko ci culture bi waaw. Samba dañuy ñëw rek si laaj la sa cëppaandaw émission lan mooy say projet futur say projet nouveau projet yi nga xam ne entamé nga ko si culture bi gis nañ ne banlieue bi bëri na ay acteurs culturels mais duñ def initiative lu dul génn def théâtre génn si télé bi pare nañ si ndax yow yaa ngi préparé relève yaa ngi préparé ay xale yu lay doon ëllëg ay Samba Diakhaté ay ñànku ay waaju baax ay Malumbe ndax yaa ngi préparé xale yu mel noonu tey jii soo demee ba culture wala ginnaaw wala nga wan ginnaaw culture di encadré ñi nga xam ne ay jeunes talent lay doon te ëllëg dañeen doon ay Samba Diakhaté yu bari bari si réew mi. waaw jërëjëf ci question bi loolu ñu ngi ci mais bokk tey ci suñu programme parce que am na ñu ci bëri ñoo xam te ne ñu ngi bëgg a def art ñu ngi bëgg a def théâtre ñu ngi ci ñiy sàkku mais boo xoolee ñun ñoo leen xaarloo ñun ñoo def benn stand-by parce que théâtre bi fi ñu toll nii dafa am niveau bu mu nekk am niveau bu mu toll donc dafa am lu muy laaj te man gëwuma benn affaire dama sonn ci mbir bi diw tamit daf cee war a sonn pour am ci lu mu cee am àdduna doxewul noonu art bi am na ñoo xam ne dañ cee ñëw tey def ci ñetti fan yàlla may leen ci ñu voyager am ci luñ ci amul ñiy def ci 15 ans ba léegi dañ ciy taaba amaguñu luñ ci bëgg. kon donc man xale yi may préparer pour futur bi dama bëgg man xaar tuuti ba liggéey li ngay liggéey boo xam ne boo ñëwee dama leen di teg ci le bon chemin boo xamante ne dinañ ci mën a teel a génn teel a comprendre lan mooy théâtre bi maanaam boo leen defee formation accélérée ba pare nga jël leen am foo leen sànni am foo leen dugal leen boole leen ak ay producteurs yu mag yu am doole wala nga am sa doole bopp di def say production bopp xale yi di ci mënti génnal parce que art bi. dañ ko war a dundal mais nuñ ko war a dundalee ba pare moom it noonu la ñu war a dundalee waaw kon donc loolu moo nekk suñu projet nañu ma xaar tamit ci projet boo xamante ne maa ngi nekk di ko tëgg di ko liggéey ak samay équipe ak samay staff maa ngi ciy liggéey bu baax parce que man sama mag ji Alassane Mbaye daf ma inspiré ci traditionnel maa ngi préparé loo xamante ne tey su ma ko ñëwee tey ci ay histoire Sénégal ku ci mel ni ay Damel ma Fatim Ngoloj ay ñoom Lat Joor ay Damel yoo xamante ni nekk nañu fi tey liggéey nañu loo xamante ni ci biir réew bi seeni jaar-jaar lu ci bëri liggéey naa ko jàng naa ko am naa ci expérience su ma ñëwaat sur scène bëgguma nekk sur scène taxaw
classuma kenn mais di lépp di wat man soo ñi di reetaan c'est bien beau mais loolu am nañu ko moom am nañu ko man loolu du sama rôle man su ma nekkaat di ñëwaat sur scène dama bëgguñu gis ma ci benn histoire u Sénégal gis ma ak sama tenue traditionnelle gis ak ñi nekk ci sama ginnaaw gis ma sur scène ma leen di nettali di leen nettali histoire u démb dammeel yi xare yi nga xamante ne xare woon nañu ko am nañu ko man loolu lay préparé na ma ci ñi ñi xaar incha allah bientôt maa ngi ci programme bi waaw. am na solo Samba lan mooy sa plat préféré ñëw si humour. plat préféré de xanaa ne moom am naa sama mère boo xam ne sax ndem si yàlla si yaayu Yankuba Dieng sama yaay ji jaxte kabi li maa ngi koy nuyu moom doon wooyee Samba Domada waaw. Domada waaw. kan mooy sa star préféré su fekkee si wàllu théâtre la kan ngay seetaan dëgg-dëgg yëg sa bopp wala nga gis sa bopp si théâtre kat yi. ci théâtre kat yi ki may seetaan dëgg gis sama bopp ah bëri na nag bëri na ñoo xamante ne nii nag. dañ may daaneel bu ma leen xoolee wala ñoom bu ñu duggee wala ñoom bu ñu séyee rek damay xool dañ may daaneel muy ay ñu muy sama xarit yëpp ñoom waaju baax ay ñoom ñànku Paco bu Thiès ñoo ñëpp dañ may daaneel man daanaka boo xoolee ki ma mën a daaneel ci jeu théâtre sax boo xoolee jéewul maanaam yàgg-yàgg dinaa ko ci dina ñëw tey mu am talent te moom boo ko xooloon tey teg waaju baax da nga naan ñoom ñaar ñi ay mag ak rakk lañ am na injustice bu ñu doon Mbaye Diop xoolal ku ma mën a daanal ci théâtre ngoogu ak Khalifa Diallo ñooñu nga xam ne dama mbapatoon na ñoom théâtre dem tey doo ko ñëw tey ñoom man maa ngi ci yoon bi du ko ne ba léegi ñoom ñi ngi ci seen liggéey bàyyiwuñ ko mais dafa am lu may xaar tuuti rek mu xëccaale lu ñëw maanaam ñoom dañoo nekk ay artistes yoo xamante ne ay nit yu am talent lañ te seen talent mi ngi ak ñoom ñu toog téye ko. sa tenue idéal lan ngay sol nekk en l'aise grand boubou caaya silettement grand boubou su ma defee sama caaya ba def sama silettement tëmbal sama grand boubou xam ne dara du ma bett damay oyof mu waree baara mbay mu waree ceebu jën mu waree rambal ma waree faas lu ma bëgg a def ko. sa sport préféré. sa sport préféré. gymnastique. waaw. sa parfum préféré. parfum waaw marqué publicité damay bëri parfum nag en tout cas parfum yi jógee Europe daal neex na ma sama cousin yi cousine yi ku ciy ñëw daal dañ may àndaaleel parfum waaw. ñu bàyyi la nga tàggoo mbokku téléspectateur yi seetaan Wassare. waaw mbokku téléspectateur Wassare TV amaat contentement tey ngeen ñëw ma dalal leen tey fii ci Jaxaay de tombeek sama jumeau sama lépp di tudd ma recevoir leen fii Mbaye Diop di ko ñaanal yàlla doomam ji yàlla nañu dem toog bu koy mur muy sëy yàlla na ko yóbbu màkk bu baax a baax Mor mi nga xamante ni moom la tuddee doom ji tamit suñu rakk ji ak ñoom Mara ñu ngi leen ñaanal yàlla defal leen jàmm defal leen sutura bu baax a baax di nuyu sénégalais yëpp di jégaluwaat sénégalais yi ci xew-xew yi fi jot a am yëpp ak ci ñi ma xamul ci wax lu baax ak waxee dënn ndax ñun ci ñi ma xamul ci wax lu wax bu metti ak waxu dënn ci yim vidéo yi ma sorti yu mu joon du ma jug di ci jéggalu sénégalais yi parce que nga def sa vidéo def cri de cœur ñu tooñ ko bokk ci yow nga génn wax li ngay wax ay nit taxaw woola ne la Samba li nga wax lépp dëgg la am nga lu leen metti mais da ngaa yàq sa bopp da ngaa classé sa bopp ci wax lu baax ba ñëpp xam la ci ku lu mu munti tooñ ak lu mu munti doonati bul wax naka sudul noonu continuer di wax sa lu baax donc ay nit bu lay seetaan ba dénk la loolu moo tax heure bu vidéo amee rek da ngay profité waat ci jéggalu sénégalais yi di jéggaluwaat sénégalais yi di ñaanal yàlla réewum Sénégal yàlla na fi yàlla def jàmm yàlla may ñu élection yi ñuy ñëw ñu def ko ci jàmm mu jeex ci jàmm ku yàlla teg ci bopp réew mi ñu nangu ndogal xam ne kii la yàlla teg ci bopp réew bi mu bañ a am zéro violence ndax Sénégal léegi pays tension la dañoo toll ci tension seex fi ñu toll nii léegi pour ñu ñi xeex pour ñu ñi saagante pour ñu ñi yàqante dara dafay yomb donc bu ñu delloosiwul xel yi ci élection yi di ñëw réew mi dina metti lool leader yi képp ku nar a jël réew mi xalaatal askan wi xalaatal sëriñ si xalaatal say waajur xalaatal say nit yu baax xalaatal say mbokk xalaatal say am di jàmm xam ne Sénégal benn bopp la kenn mënu koo xar ñaar lu fi waay yee ci fitna ci sa mbokk lay dal kon yàlla na yàlla def jàmm ci réew mi ci barke ni sallallahu alayhi wa sallam di la remercier encore di remercier sa cadreur ak équipe Wassare TV yëpp ba beneen numéro incha allah merci beaucoup à vous tous. jaajëf merci beaucoup à vous tous quand c'est important c'est Wassare TV célébrité ñu am mbégte bu yaatu dalaloon fii ki nga xam ne moom mooy Samba Diakhaté indi woon fii si Jaxaay seen premier numéro seen émission art ak li si biir présenté par votre fidèle serviteur le professeur mise en cadrage Pape Beydi réalisateur Bass Diouf ñu am mbégte bu yaatu dem tourner émission bi fii si Jaxaay comme ni ñu koy waxee rek ni mu ko waxee jéggalu nu waaye dañuy jéggalu si kàddoom muy vidéo bi nga xam ne defoon na ko looloo tax ba par la mémoire de Ndiaye
TFM moo tax bëgguñu ci ñëwaat parce que ñun en personne woo nañ ko téléphone ne ko carrément bul duggaat ci ay affaire vidéo parce que ñëpp lu baax nan la xamee te ku xam Samba Diakhaté xam ko ci defar ku xam Samba Diakhaté xam ko ci boole ay doomu aadama dajale ay nit loolu la ko ñëpp xamee kon yaakaar naa ne sénégalais yi ñi ko comprendre cri de cœur la woon mais nekkul wax kot lu bon nekkul wax kot lu ñaaw defar rek la xam kon ñoo ngi leen jox rendez-vous incha allah si beneen numéro seen émission noo ko dundee muy émission aar ak li biir ñoo yëg di wàcc di lamb di daj di xam di xamale àdduna potu ndaal ku naan jox sa morom ndax lu tëgg tas waaye su neexee des ci xol yi asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakatu jërë ngeen jëf